abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen balu xaq di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan boo xam ne li ko tax a jóg mooy day dundal xol di ci def kàttanu jaamu yàlla day dundal xoluk doomu aadama bi waaye sol ko ak kàttan muy énergie boo xam ne day sawarloo nit ki ci jaamu yàlla kon képp ku bëgg ab xolam dund képp ku bëgg yàlla sol ko énergie muy kàttan goo xam ne da koy sawarloo ci jaamu yàlla na déglu lii ñu fas yéene séddoog jaam ñi tey incha allahu rabbi. mbokk yi secret bi mi ngi aju ci yaa xayyu yaa qayyuum yaa xayyu yaa qayyuum waaw ginnaaw bu nit ki sellee ba noppi buy liggéey secret bi nii lay def day ubbee a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim bismillahi rrahmani rrahim muy zikkar nag yaa xayyu yaa qayyuum yaa xayyu yaa qayyuum di ko wax ak waxaat ba mu mat téeméeri yoon muy lan 100 fois bu téeméeri yi matee muy 100 yi mu tëjee allahumma solli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala beneen siira bu mu man wala bu ko jiwu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw loolu daal bokk na ci li nga xam ne day dimbali nit ki ba xolam dund yàlla sol ko kàttan ba mu sawar ci jaamu yàlla. mbokk yi xol bu dund day lu mat a leeral la xol bu dund li muy tekki mooy buñ ne diw mii kat xolam dund na buñ ne ablaay mii wala masamba mii wala xadi mii wala daba mii xolam dund na day tegtale ne ablaay wala masamba wala xadi wala daba yàlla da koy soril yàlla da koy dàqal lépp loo xam ne da koy yóbbu ci muy def ay bàkkaar aki mooy yàlla wala ak jëfi càggante wala jëfi caaxaan yu bari ku xolam sell ku xolam dund noonu lañ koy xamee buñ ne nit ki xolam dund na day doon nit koo xam ne yàlla da koy dàqal yàlla da koy soril yàlla da koy seexluloo lépp loo xam ne da koy dugal ci bàkkaar wala mooy yàlla wala càggante wala fo yu bari moom daal ci njub rek lay tënku ci li gën a bari donte doomu aadama nag matul ay rëcc mënta ñàkk waaye ay jëfam daal li ci ëpp moom jëf yi ak njub lay doon lu aju ci njub rek lay doon. boo demee ci ar risaala al qushayriya bu imaam abil qasim al qushayri dinga ca fekk lii may bëgg a wax muy as cheikh abu muhammad al kattaani nitu yàlla la woon dafa masa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam la cheikh abi muhammad wala cheikh abu muhammad al kattaani gisoon ci nelaw muy ci gént moom cheikh bi mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah yow mi yàlla yónni dama bëgg nga ñaanal ma yàlla sama xol bañ a dee dama bëgg nga ñaanal ma yàlla sama xol di dund saa yu ne bañ a dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo tontu ne ko yow abu muhammad maa ngi lay dénk bis bu yàlla sàkk nga wax baat yi muy yaa xayyu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta ñeen fukki yoon muy 40 fois waaw
lii daal soo ko saxalee bis bu set nga di ko def nga xam ne saa yoo ko jéllalee xëy na dangaa fàtte wala dangaa am ngànt waaye boo fàttewul amoo benn ngànt moom bis bu set di nga wax yaa xayyu yaa qayyuumu laa ilaha illa anta fukki yoon muy 40 fois xawma ban xol mooy deede waaye yow sab xol du deewati mukk sa xol day dund ci yàlla sawar ci jaamu yàlla sawar ci topp yàlla waaye sawara di lool tàyyeel lool ci mooy yàlla ak i bàkkaar ak jëfi càggante kon mbokk yi secret baa ngoog bu la neexee nga def yaa xayyu yaa qayyuum téeméeri yoon bis bu nekk ak waxtu wala neex rek waaw kooku dalay may nga sawar ci jaamu yàlla bu la neexee itam nga jëfandikoo secret bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtaloon cheikh boobu nga xam ne mooy Abu Muhammad al-Kattaani muy lan yaa xayyu yaa qayyuum nga teg ci laa ilaha illa anta yaa xayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta 40 fois waaye ñaari secret yi boo ci mën a jëfandikoo ñu fàttali lañ daan wax rek da ngay ubbee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim bu matee nga tëjee allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala baneen siira boo man wala mu jibu la ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltiin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam